bismillah barke borom Touba. asalaamualeykum wa rahmatullah. noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen balu àq tey bal ñëpp àq. gannaaw loolu yi seen naafila guddig tey di guddig ñaar fukkeel gi ak juróom-ñeent ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbàkke nee na ku ci julli lam julli woon ca guddi ga ko njëkk dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. maanaam ku ci julli ñeenti rakan bu ci ne nga jàng faatiha benn yoon, jàng wattiini wa zaytooni ba saar wi jeex juróomi yoon, jàng xul yaa ayyuhal kaafiroona ba saar wi jeex juróomi yoon, jàng xul huwallaahu ahad ba saar wi jeex juróomi yoon. ku def loolu dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. yàlla na nu ko yàlla man loo te nu def ko te def ko nam ko taamoo te mu nangul nu ko te fulal nu ko te làqal ñu ko fu yàq yëggul barke Cheikhul Khadim.